projet bii ngeen di dégg nii ci meeru Dakar loolu lu ko gën a nekk ay caaxaan man wax naa àttekat yi ñoom est-ce que duñ toog ba ci yàgg sax ñu xalaat ni ñun dañu yàpp c'est-à-dire da ngay jël sa mbir mu la neex rek ñu jël ko yóbbu tribunal barab la boo xam ne waruñ ko woon a fawe de gis nga àtte lu diis la koo xam ne sa kàddu dafa ñëw wuutu kàddu yàlla fauteuil bi nga toog fauteuil yu yàlla la maanaam àtte ay jaam yàlla rek ko mën ñu jox la place boobu ne la wuutul yàlla ci jaamam yi ngay àtte diggante jaamam loolu cëru yàlla la mais comme fii ci àddina yàlla moo ñu yabal ñu nekk ay xalifaam ci kaw suuf yow ñu jox la fauteuil boobu jox nañ la responsabilité bu rëy parce que alali jàmbur nga yore waaye procès caaxaan yoo xamante ni nit ñi mën nañu koo yóbbu ca tappalewukaay ya parce que loolu dossier politique la du dossier wu justice ndax régime bi fi nekkoon moom ci ñi leen doon opposé la bokk ànd ko ñii fi nekkoon tey di leen opposé jàppante ya ñu doon def ca buntu meereem ba am ku ca dee ginnaaw bi mu demee hôpital ñu ne moo ko rey donte moom nee na reyuma ko ñu jiiñante ko ba régime bi fi nekkoon jël ko dugal kaso ñii fi nekk tey ñoo ko jëlaloon avocat di ko layal moo tax am na bés ci procès bi ma dégg mu ne na ko juge bi may mu indi président de la république ay vidéo yi mu ko doon seedeel ne deful dara yow yaa ko doon seedeel ne defoo dara dañ ko fekk ci meereem bëgg ko faagaagal mu def légitime défense utal ko avocat dem ci plateau yi dem ci télévision yi di ko layal yàlla def ba régime boobu jóge fi ñoom ci kaso bi lañ ko fekk ñii ko tëj tey ci kaso bi lañ ko fekk def ko député moom bi ñu koy def député mi ngi ci kaso bi ñuy dem élection def ko ci seeni liste pour mu nekk député ngir ñu am pexe yuñ ko def parce que boobu àtteeguñu ko ñu def ko député may ko liberté provisoire parce que régime bi ko tëjoon daanu na léegi ñoom ñoo fi nekk te seen allié la ñu génne ko mu nekk ak ñoom ay at yu néew wuute waat ak ñoom ne daa bëgg a ber làngam wutali boppam ñu ne ko yow amoon nga fi dossier boo xam ne kat àtte guñ ko woon liberté provisoire dong la woon da ngay ñëw ñu àtte waat te yow yaa ne ko woon defoo dara ba génne ko ci kaso bi mu ne maa ngi wutali sama bopp dootuma ànd ak yow nga ne ko kaay ñu àtte waat sa dossier loolu mooy justice nit ñi dañu bëri caaxaan loolu du justice lii politique la du leneen dem àtte ko ne ko tëj nañ la ñaari ati kaso yoo xam ne juróom-benni weer yi ngay tëdd yow di nga gëm ne ni rey na nit nga tëj ko juróom-benni weer mais condamnation bi lañ soxla loolu rek ci compte du leneen tëj nañ la juróom-benni weer ginnaaw fukki at yow mi waxoon ne kaay defoo woon dara bàyyi leen ko mu génn dem kër papaam dem ci tali yi ne deful dara bàyyi leen ko mu génn ñu tëkkoo génne lànk yow nga falu génne ko ci biti ne ko defoo dara may ko liberté provisoire mu ñàkk déggoog yow wuti làngam nga ne ko noo defoon nga sax kaay daal di ko àtte tëj ko waaye lii du lu leer ndax moo rey wala reyul xaw ma sama yoon newu ci wóoruma de waaye forme bi nu tëralee àtte bi bu dee moo rey jaaduwul bu dee reyul jaaduwul ndax forme politique la du leneen ëttu àttekaay nag lii mën nga cee jël misaal téeméeri misaal bii dafa tolloog ci jamono rek ma jël ko misaal am nañ ci téeméer loolu musiba li ci am réew loolu baaxul xam nañ ne fii nguur gu fi nekk sa adversaire politique bu la lakkalee ci kaso bi nga koy dugal waaw ñu tuddee ko justice loolu du justice lu ay caaxaan la foog ñoom ñu xam ne lii ay caaxaan la suñ ko continuer di ko def seen affaire la mais yow man xëyam amuñu lay ay caaxaan la du justice du leneen àtte dëgg yàllaa ko moom ku ko jël di ko fawee di ko dugal ci ku la neex ak ku la neexul sa affaire la parce que fii la yam mais yow man xiyam daañu taxaw ci kanamu yàlla ñu xam ne li ñu doon def ay caaxaan la loolu foog ñu xam ko ba bu ëllëgee ñeneen ñu ñëw ñu xam ne ay àtte kenn du ko foyee ku bëgg politique demal nga politique seet leen lu ngeen defu politique mais ëttu àttekaay yi ñu ñoŋal leen ba lu dul dëgg du fa jóge te ñoom it ñu jël seeni responsabilité même bu ñu lay dàq ci sa place u àttekaay